nee na mu tàmbali yàlla si yëngu na rëg-rëg sëñ bi na ko defal mu def dara mun a ko mbàkki yaa ci teg sa tànk bi. nee na fa jataay ba la ma sëñ Tuubaa wone àjjana ak sawara na ma gis nga lii nga nekk boo ko bëggut fële nga jëm. nee na sawara yi bireex bireex boo ko bàyyee te jaar fi ma la jaarale nag fee nga jëm muy àjjana. mu lettu mu dindi lett yi wartu jébbalu sëñ bi ne ko yaa ngi door a mat si lit sant yi gën a demal fa ñoom di leen jiite kori ak tabaski ba léegi nga jiite leen àjjana. te ñooñu dimension yéen yi am ak fa ñuy toll ci seen borom. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi Ibra Kumba Sill xam nga ne ku jaaxal aaru sëñ Tuubaa mos na koy xool ba yàgg mu ne ko Ibra Kumba Sill ku la jàngal aaru mu ne ko sama baay. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ne da wax ne ay maqaamay góor yàlla yu bari la dajaloon te xaadir la woon moom Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi sëñ bi jógee Sanusi borom loolu lu siiw la luñ daan nettali ci bor boobu mu amee woon waaye lam ciy jubloo rek mooy dafa mujj di wax sëñ bi ne ko cheikhun bihi unilna kulla makrimatin hatta bihi ghabitatna ahlu baghdada wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada di jàngale naan laa tatlubanna min siwaahul fadlu sa taabin fal fadlu min ghayri qad kaana masluban ak fala taqis bi saadatil wara karama sëñ Mame Balla ko waxoon waaye dafay leeral yoon woo xam ne ca ñami jàngale daal di wax nag ne nun ñii ànd ak sëñ Tuubaa de sëñ Tuubaa danoo tànn ndax ixtaara maxtaarahul muxtaaru memalahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru ba yii amee nag ku ñëw fi moom ñeenti àndaar yi la sëñ Tuubaa di duyal loolu la Cheikh Ibrahima Diop asir masra man laa ba xaqan bihi tatihi arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwanun wa asrar yenti dab yi nag ku ko mos a duyal am na agresseur yu lay dogale muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan waaye nee na bu la ko sëñ Tuubaa téeñalee ba noppi wa zayalatu alal aadaayi arbaatun suu'un dalalun wa ixwaun wa garaar waaye saa yoo ko masaa yanu keppaar gooy toog moo lay jaaxal nee na boo yanoon ndab yii la sëñ Tuubaa yan nag yaa ngi egg ci kappaaru wa kaana min fadli mawlana al karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwarun wa sirarun te kon xam nga fa mu tolloon Cheikh Ibrahima al-Mashari ak fa mu nekkoon waaye teewul gis nga melokaan ba muy ñëw ci Serigne Touba ak la muy jox Serigne bi ci ay dayoo ak xam nga muy xam kan mooy Cheikhul Khadim boo xoolee ko mel ni Serigne Mouhamadou Diaw Pakha sultaanul arifin loolu ci daraja ci maqaam ci rëy sëñ Touba mas naa wax sëñ Modou Diaw Pakha na ko kan nga xam ci kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi sëñ Modou Diaw Pakha na ko man dana ko kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi mu ne ko man sëñ Modou Diaw Pakha sëñ Touba na ko ku ne la moom nga mu ne ko bu la neexee ma doon ko def ma ne ak li mu amee xam-xam waaye dégg la muy wax ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa lada sal arshi xayru wird bëgg sëñ Touba rek moo leen di wammat ci lépp luñ mën a bëgg defoon ko muy seen wird ak seen lépp luñ mënoon ak daraja yan am ca biir nag yoo xam ne doo ko mën a leeral sax ngir tolluwaay boo xam suñu borom jagleeloon na leen mag ñooñu nga xam ne moo xam fuñ ci mën a bàyyi ko ak kuréel yeen doon ak sañ-sañ yi leen yàlla may baatin bu fees ba ñu bari la woon xam-xam bañ amoon am na ci jëmm ju siiw ju ràññu ko fi ne joo xam ne mas naa wax ne xam-xam bu doon doomu guraa ŋàdd naa ko kama jàngal benn man benn am ku ne ko nag bala ngaa yegg foofu da ngay seeti Sëñ Tuubaa ndax lambi xam-xam la joo xam ne moom ndax Sëñ Tuubaa moom du bëre daana wax Sëñ Ahmadu Mbay bëggee na ko seen waa ji waroon nay bëre seen waa ji waroon nay bëre ndax nu ne nit da ko daan bàkkoo fi wetam ñëw di ko woon fa nga toll waaye moom du bëre nee na ba ma ñëwee fa moom it ca la demee ba wedam ci xam ndax fu ne lañ daan seeti Sëñ Tuubaa ñii dañ daan listixaar dara ci seen xel wax ne bu ma demee mu tontu ma nangam ñii dañ daan wax ne bu ma ñëwee wax ak moom ci nangam mu tontu ma ci nangam kenn ku ci nekk fa ngay fa la ngay tontu la ngay xalaate boo ñëwee bëgg a wax rek ca loola la sëñ bi daal di jëkk a tontonte ak yow wala ci yow lay ca loola lay jëkk a waxante ak yow léegi-léegi nit ñëw na ko nangam laa bëgg mu jàngal la yoon wa ngay jaar wala nit ñëw na ko nangam laa ragal sëñ am sutu jaxate mii mas naa toog fi moom ba yàgg muy sotti ay rongoñ sëñ bi ne ko xam sutu ana lii loo ci jublu mu ne ko ragal bàmmeel mu ne ko mat na ko de mu ne ko waaye nag yow rek laa fa yaakaar mu ne ko mat na ko ñaari mat na ko yi ngir xam nit ki ni muy war a xalaate yàlla boromam ak ni muy xalaate yoon wi mu war a jaar ba egg ca fa muy wucc
ñii bi ñuy dem ci sëñ bi seeni tool lañ bàyyi seeni njaboot sëñ Balla Fally Dieng ba muy dem ci sëñ Touba daa bàyyi léppam ñii dañ lay jàppe ko dof ba muy ñibbisi aw yat képp la yoroon akum mbalaan dañoo mujj di ko reetaan naan Balla Fally mii nga xam ne tukkeem bu yàgg bi indaale wut lu mooy aw yat ak mbàjj waaye la tax defaru sëñ Touba yéeme mooy day mujj moom dëkk yéen moomoom ak ca yoon moom ko moomee nga ci xew day mujj ñii jóg fi mu moom fii ñii jóg fi mu moom fii xam ngeen ne kon day dem ba mujj tund yam féete woon yépp mu yilif ku dem ba sëñ Touba di wax sa defaru di wax sa mën a defar ngir pas-pas boo xam ne nii amoon nañ ko ak tolluwaay boo xam ne am nañ ko seen diggante ak Cheikhul Khadim ñooñu nga xam ne it dañoo amoon dayoo yooyu nga xam ne da ngay Cheikh Ibra Sarr Njaañ seen pas-pas ya xool sëñ Massamba Diop Sam nga xam ne sëñ Massamba Diop Sam wax na ne bu teeloon a gis sëñ Touba du jàng dara moo jëkk a dammal ab gopp sëñ Touba sëñ Massamba Diop Sam moo jëkk a dammal sëñ Touba ab gopp ndax bu masaa dooñ sëriñ bi da koy wax ne ko maay bay sama sas bayaale saw sas ngir pas-pas ak tolluwaay boo xam ne amoon na ko ak daraja ju nekk sëñ Touba jagleel ko ba bis bi muy ñibbi aljana ak ya ca xew ci bëgg gi mu bëggoon sëñ bi rek la mu koy jariñ te moo ne ñoom koo ci mas a gis day tiit xool sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws nga xam ne sëñ Touba moo mën a boole lu ne Cheikh Ibra Fall moom du julli du woor sëñ Rijal Seck du julli du woor sëñ Rijal Seck mag ñi mas nañ koo booleeg sëñ bi ñëw na ko Rijal Seck mii de du julli du woor sëñ Touba woo ko ba mu ñëw mu jëlu setal la jox ko ab dara ne ko del julli mu bokk ko loolu def ko xaal mu topp penku sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko doomi soxna lu mu def dañ ko war a laaj ndax borom yi xam-xam lañ moom ana lu dox su digganteeg julli ak su digganteeg woor mu ne ko damaa gis ne nag jataay bi jant bi fi muy fenke ak fi muy soye li fi jataayu koor ak li fi jataayu julli ab naflaay la te man sama yaram bii dama ko iñaane ab naflaay ngir fa mu toll moom ndax moom jàpp na ne bu toogee di julli mi ngi noppal sëñ bi ne ko doxal ca naaj bi boo demee nga liggéey fag weexal ñu wax ma sa tawat man ahmadu ku ma lekk weexalam faj tawatam waaye ndax nag ñëpp lañ lekk ñëpp la sëñ bi jot seen weexal ndax booy roy nit da ngay nekk ba xam yow sëñ bi jël na sa mbir wala jëlu sa mbiram dem dara ji jooje mu am toll ko ci yàlla ak maqaama mañ am te teewul ñoom jamono bu nekk tiitaanga jëniy tiit ci seen diggante sëñ Touba ndax melo wu nekk la sëñ bi di dikkee ci ñoom yu jot yii yépp amutoon jot ga ku ne wax sëñ Maxtaar Jóob Njaañ nee na damaa dégg bis ñu ne sëñ Touba ubbi ne ca Njaaréem ma ne naa siyaare ji ba may agsi bay ñëw ci bunt bi maa ngi fekk rang gi bëkk néeg bi di baare naan juróom-ñett fukk la wax nee na juróom-ñett fukkeel ba mooy man loxoom ci sama dënn la ko teg nee na ngir ñi jàpp ne sëñ bi daa amoon jot nee na mu ne juróom-ñett fukkeel ba mooy man sëñ bi jël loxoom teg ci dënn bi nee na ba may jàll mel na mag wax ne kii ñëw tey rek bëgg a dem man def naa fi ay bis mënumaa gis sëñ bi nee na ma dellu ginnaaw ñoo ko ñëwal jàll am ñu naan gis sëñ Touba de xaw ma ku koy maye yow xanaa yow rek yaa koy def nee na ñu rijji di daw ca keesi wuti sëñ Touba fa mu nekk ba ñuy agsi nee na sëñ Touba ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk nee na bëkk néeg bi sëñ Touba nga naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk sëñ Maxtaar Jóob moom maye woon nee na bëkk néeg bi dawaa dikk ubbi buntu bi ne ana sëñ Maxtaar Jóob mu ne ko maa ngi noonu kaay wuy ku taddik nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Jóob ma dénk leen te yewi leen wax ju gàtt ma dénk leen te yewi leen mel na mag nee na ma yàgg naa ci ginnaaw sëñ Touba waaye yow mosuma ca dégg lu may iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gee wala jot ci mis ngir ay wax joo xam ne daw bari ci ndax ragal koo xam ne ragale woon nañ ko ak xamoon gën xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fonk goo xam ne fonkoon nañ ko ak wóolu goo xam ne wóolu woon nañ ko Sëriñ Touba te ku ma sa ñëw ci moom it ci ñooña xam ngeen ne sëñ Mouhamadou Lamine Gaye moom mu ma la wax daana wax ne Sëriñ Touba de bu woote woon sabar ku wujjiwu dem sawaral waaye man du ma wujji ndax saa kër sunna laa ko sance ñàkkoo ko sariya ku ko ñëggër yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine Gaye boole wala ci boppam ci nungoo féete ci ak taral bis mas nay dox ba yàgg ànd ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall aramkat daan na gisul taxaw daan na mag mi xam nga lu ma tax a taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko bu fi jëm ak bu ko fi jëmee bis pénc nga waaxu du ñëw ñu ne la du lagsi wala nga jàpp ci loxo nit bëgg mu ñëw ñu ne la bu mu ñëw nee na boobaak léegi
lépp lu ma mosati taxamtu ko sëfut yàlla ma yàbbi ko. mas nay siyaari gi sëñ Tuubaa njaareem dem ba ci yoon wi dërëm bi mu yor fi mu toog di jàpp dërëm ngóor bi mu yor wadd mbaam rek la daan war daana wax ne yilif adduna bépp ak taxaw ci buntu kër yëpp di yalwaan ñoo yem ci man. borom Daaru Muxti mi daana wax ne ku ma sa ñëw adduna ku nekk boole na yàlla ak leneen ba mu des Mouhamadou Lamine Gueye mës sa boole yàlla ak dara. fa mu toog di jàpp dërëm ba wadd ba mu demee ba jub njëriñ fàttaliku ko wàññi ko waat ñëw ba fekk dërëm bi fi nekk mu fekk fa mu ñaari dërëm sëñ Mouhamadou Lamine Gueye ne bu ma jëlee bii du ma xam mooy sama bos bu ma fi bàyyee bee du ma xam moom naa fi ba ñaar yëpp. bi mu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa na ko damaa yoroonub yóbbal doon ko indi waaye dafa ñëw ba ci yoon bi mu wadd muy ñaar ma dem fekk ko fu muy ñaar xaw ma mu ci moom mu ne ko santal yàlla Mouhamadou Lamine Gueye santal yàlla genn fett googu la seytaane deseeloon ci kaw suuf. kon naka la ab taalibe bi def forêt kalpeb jàmboor wala portable bu jàmboor def ca poos naan ngi xéewalub sëñ bi ñoom daawuñu dox noonu. xoola dërëm bi nga moom mënoon naa jël benn bi rek ne bu mu muut bi fayee ko bi waaye ñëw julli si ci jàkka ji rongalaat portable bu jàmboor wala nga dajeeg loolu léwut doo waxe nga ne lii moom xéewalub sëñ bi ma ko jox ñoom daawuñu doxe noonu ñoom mosuñoo ngeme loolu sax. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii benn yoon rek la ma sa génne jëm ci jàkka ji gis góor ak jigéen gu taxaw dafa yëkkati kàddoom ci kaw wax ne ba ma masee dégg ak mooy yàlla ba léegi tey laa ko mas a gis mooy yàlla góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne ba ma kooku bu ñëwoon ji jamono day seey sëñ Mouhamadou Lamine Gueye bu ñëwoon jamono ji dem Dakar day ruuj Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ruuj gis jigéen góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne mooy yàlla moom dama ko daan dégg waaye tey laa ko gis te xoola ñoom lañ amoon ci sëñ Touba ak tolluwaaye yan amoon sëñ Mouhamadou Lamine Gueye mii li tax sëñ Touba ñi ko topp yéeme moom jàppoon na ne sax mooy borom jamono sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jàppoon na ne moom mooy borom jamono ngir fees ak egg ci yàlla ak bari xam-xam ak daraja yu bari ci moom waaye mujj takk kaalaam ci baatam rek jox boppam Cheikhul Khadim te ay ngëneel yu baree bari yu daje ci moom ak may yu bari yoo xam ne yàlla jagleel na ko sëñ Mouhamadou Lamine Gueye nga xam ne ak jege sëñ Touba ak sës ci moom ak sëñ wóolu ko ci ay secret yu bari yoo xam dañ ci daan jëflante ak di ko waxtaan. noonee mu meloon nag ci ak jaamu yàlla nga xam ne lu mu tar-tar ak nu mu mën a mel ak jamono lu mu tar-tar ci moom te duñ am kumpa tey seen relation ak Serigne Touba dawul dox dañuy daan connecté mi ngi mel ni ki amee internet bi mu connecté dafa am lu leen daan boole xam nga dafa am toujours luy boole taalibe bi ak sëñ bi ñun ñëpp mën nañu maase ci am ay portable mais bu ci amul ab piis dee su la jot doo joti man gisaguma ci portable boo xam ne dana rafet lool waaye du am nag aw kaas ba noppi ngay jote ñu di la jot te ci biir bi nga abonné ba noppi mooy bokk ci murid gi daa am lu lay tax a bokk nag muy pësséef loola crédit yii lay doon mag ñi loolu lañ amoon mag ñi daawuñu manqué crédit pësséef fu ñu ma sa toll dañ daan connecté sëñ bi bu ñu ko masaa woo benn yoon rek mu ñëw waaye gis nga jamono da ngay gis fukki junni nit ñu dajaloo ci benn béréb jàngi xaside jàng alxuraan sëñ Tuubaa sëñ bi du dikk li ko def mooy amuñu réseau connecté wuñ parce que ci biir xol yàlla am leneen lu ca des mag ñe nag ñoo selloon ñoom dañ daan dund loolu roxamaa baynahum xamoon kenn ku ci nekk fa muy teg ka ca des ak nam koy jàpp te daawuñu wane woo yëg gin am xoolal Cheikh Issa Diène nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almasen nee na xaasal mafaxira Issa Diène soo këramin tedd nga yépp Cheikh Issa dajale ko bis mas nay daajal sëñ Touba ay néeg daajal na sëñ Touba ay néeg foofu ci njariñ yoo xam ne am na bis bopp sëñ Touba daa taxaw fi suuf di wax ak Cheikh Issa yor marte bi di daaj ci pont bi waaye ndeke daa jut pont bi baaraamam